أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ginnaaw woon sant yàlla delluwaat di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di sant bu baax Seexuna Seex Ahmadul Xadim mbokk yi ñuy bàyyi xel fu ñu mën di nekk ci site bi di Sunugal d'abord ngi nuyu ci nuyu islam bi di asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. incha allah ñuy bëgg a ñëwaat ak yéen seen émission bii di atub diine seen numéro ñaareel jëmale ko ci lu jëm ci wàllu ngëm yàlla ci lañ nekkoon ci leçon bi jàll. comme ni ko Jibril ñëwale woon sallallahu alayhi wa sallam laajoon ko lan mooy al iman mu leeraloon ko ñu leeral ci lan mooy gëm yàlla mu desoon sa gëm li nga xam ne mooy al malaayika ku ne xam ne nag malaayika yi ay mbindeef lañ. mbindeefi suñu borom lañ yàlla moo leen bind waaye ñoom nag dañu am particularité ndax dañoo nekk maasum mooy ñoo xam ne leen a musal ci mooy ku ne xam ne wuteeg lool nit ñi ñun ñi ndax ñu dañoo am nuqsaan ba tax ne mënuñoo nekkuñ maasum bu dee malaayika nag ñoom maxluux lañ waaye maasum lañ ba tax ñoom duñ def mukk lu safaanoog leen suñu borom digal mu axura lim ne laa yaxsuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruun ñoom li leen yàlla digal rek ci la ñuy nekk suba ngoon guddeeg bëccëg ba tax na am na ñoo xamante ni rukoo rek la ñuy def am ñoo xam ne sujjóot rek am ñoo istixfaar rek la ñuy def ko ñooñ ñooy li nga xam ne al malaayika war na nag ci jaam bi gëm yàlla mu gëm malaayika yi bokk na seen ba tey ar rusul mu yonente yi nag bëri nañ lool ki ci mujj mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy koo xam ne danga ko war a gëm mboolem yonente yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon moo xam ulul azmi lañ moo xam duñu ulul azmi dégg nga kon ñu ñëpp nga leen a gëm ñoom li nga xam ne mooy yonente yi te gëm tamit melokaan yi sax ci ñoom ndax yonente yi daa melokaan yoo xam ne dafa sax ci ñoom moom la boroom Ibnu Asir ne yajibu li rusulil kirami sidqu amanatun tabliguhum yahiqu mu ne yonente yi bokk na ci li war ci ñoom muy as sidq muy dëggal ak li nga xam ne mooy al amaana muy kóolite ak li nga xam ne mooy tabliix muy jottali lépp lu leen suñu borom digal jot di ko seeni askan kon loolu bokk na ci li nga xam ne dafa war ci li nga xam ne mooy yonente yi bokk na ci li jomb ci ñoom yonente yi nag lu mel ni wax lu dëgg muy nar muy alkadib ak li nga xam ne moom mooy alxiyaana ak li nga xam ne mooy alkitmaan muy wor ak nëbbu li nga xam ne moo leen joxoon war ko jottali seeni xeet kon loolu bokk na ci li nga xamante ni dafa jomb ci ñoom boo ñëwee ci li nga xam ne dagan na ci yonente yi nag ma nga ne mooy bépp aaraad rek moom la boo doon Ibn Asir ne juuzu fi xaqihim kulla arat laysa mu addiya li naqsin kalmarat mooy bépp aaraat boo xamante ni daal du wàññi nit ki wala du wàññi personnalité nit ki rek dagan na si ñoom lu ma ne feebar yi dal nit ñi da leen di dal bokk na tamit ci gëm yàlla mooy gëm bis penc ne lu am la luy ñëw la tamit incha allah te bëri na lu ko saxal boo demee ci alxuraan su borom mi ne inna saata atiyatu laa rayba fiha te loolu booy jàng grammaire arabe di nga xam ne baax inna day tawkiidal ma day fedd lim bëgg a wax jumla bi tamit ismiya ku ne xam ne day tetale as-subut wa dawaam dégg nga kon moo gën a am doole jumla boo phrase boo xam dafa nekk verbe ndax jumla bi ismiya la loolu lépp day wane rek kon bis penc kenn waru ko si sàkkal ne lu am la luy ñëw la te ku nekk di nga wéetal sa borom ñu régler say mbir wa kulluhum aati yawmal qiyaamati farda kon mi bis boo xam tamit fa la ñuy régler jëf ya fa la ñuy fayee tamit nit ñi fa la ñuy joxee note yi muy bis boo xam ne arab day faral di wax ñaari mbir yu am solo muy maa aqraba maa huwa aat wa maa abada maa huwa faat li xas ba woy nee na gisul du ko gën a sori mais lii war a ñëw liñ jublu si dara gën a koo jege ndax loo xam ne bi set muy gën a jege si kon loolu faw ñu yegg si sax te mooy bis penc ang waxaat tamit beneen wax ju am solo muy qabla ram yi yu raasu sahmu maanaam li nga xam ne moom nga dëgmal te nga war caa dem fa am na tey nga koy préparé wu pour ëllëg boo ca demee mën a jàkk comme ni nga xamee ne rek école yi nit ki bëgg a def bac dañ koy préparé wu ay at yu bëri primaire moyenne mu dem lycée def ba dem terminal ngir mën a am baccalauréat noonu tamit la ñu xamee ne bis penc ku fa bëgg a mucc fii ci àdduna fi nga ko mën a liggéeyee pour préparé wu baax a baax ngir mën caa am réussite totale bokkoon tamit ci al iman gëm dogal nag ku na xam ne bokk na ci maraati bi gën kawe ci gëm yàlla ndax dogal dafa jafe wax ko yomb na mais gëm ko jëfe ko jafe naa ndax lépp lu am rek suñu borom la lu neex
nga war sante suñu borom subhanahu wa taala d'accord ci xam ne mooy kiy xéewale waaye du sa jàmbaar rek ndax lu gën a jàmbaar am na fi te yàlla may ko safaan tamit muy musiba la dal danga ci war a gëm muñ ci te xam ne suñu borom mooy kiy def di dindi inna allah yafalu ma yasha faalun tamit lima yurid kon bëri na aay yu koy tegtale kon daal loolu bokk na ci li ñu mën a jàppee ci al liman bil qadar suñ ci waasa mi ngi wax ne yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru kon daal lii bokk na li ñu mën a tënkee ci al iman di ndox dajee incha allah ci beneen émission ak beneen numéro ci seen émission bii di Ëttu Diine